la te di la ziyaare nga nuyoo wax ñu tur bi ak bërëb bi ñu taxaw ban bërëb la. salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuhu man maay Abdou Ba ndongol sëñ Fallu waaw fii nag mooy Daaru Marnaan waaw fii garab gi ñu taxaw muy Daqaar gi mag ñu bari nee nañ fekkoon na fi maam Cheikh Ahmad Bamba ñu bari dañ ne woon ab soccu la sax bu mu yoroon ba mu des si waaye sëñ Fallou fii moom kër gi lu fi nekk lu nekk rek sëñ Fallou ko mujjoon beesalaat te moom dafa ne woon maanaam fi la ko maam borom Touba jàppe woon ci boppam mook sëñ Modou Moustapha dénk leen maam Thierno Birahim doog a dem Gànnaar kon bari na lu fi waaye xam loo xam ne nii moo tax nga xam ko fi Daqaar gi nag moom yàgg na fi ba fi sëñ Modou Moustapha Falli lu nekkee sax moom daanañ ko jàmbal maanaam di ko jox mu di ko jariñoo waaw léegi la def nii rek maanaam kiyatul waaye ba tey rek sàmm googu moo fi nekk ba tey maanaam mën nañ ne daal mbiru garabu sëñ Tuubaa la sëñ Fallu nag ko mujjoon beesalaat ni ba tey dañ koy barkeeloo barab bi itam muy baaj bi nee nañ sëñ Fallu da daan wecc ko picc yu bari maanaam bàyyi ko fi picc yooyu ñuy wax jëgg ci Saalum buñ fi ñëwee boobu sëñ Fallu buntu baa ngi ni bu fi ñëwee day jékki-jékki dal di laaj dal di ne waaw ndax sama gaañoo ñu ñëw nañ fi bu ko defee buñ ko ne waaw ñu ngi fi de mu ne waaw dal di noppi léeg-léeg mu dikkaat fi dal di ne ndax sama gaay yooyu ñu ngi fi ñu ne ko Mbàkke tey jii de gisuñu leen waay lu waay bañ mu tooy na ko fat waay waaw sama gaay ñi dem nañ nawet bi ñëw na fii la ko daan toppatoo maanaam moo tax ñu def ko barab boo xam ne nii maanaam di ci defal picc yi maanaam am na taalibe bu koy barkeeloo di fi indi saaku pepp weer wu nekk ñu di ko wax Pape Diop moo koy barkeeloo fi mu toll nii moom kon maanaam lii barab bi picc yi lañ ko defal waaw maanaam noor bi lay bari picc waaye jamono ji daanaka picc yi ci bari dugub ji tax na dañuy naweti waaye teewut nag kooka di ko fi indi ba tey moo waral lii moom bant bi maanaam moom garab gu fi sax la rek waaye lii daal la fi nekkoon moom lii it ci kees gi la ba tey ba na la caroon nga keesu boppam la néegi sëñ bi da cee nekkoon moom ñaari néega nga fa yuñ defarut bi sëñ Afiya moom sëñ Fallu moo ko tàmbali woon noonu waaw muy barab bu am solo. waaw pour bi ngeen jógee itam maanaam dañ ne ku baax ki moo ko fi defoon maanaam ñu di ko ci liggéeyal mburum ban waaw ba tey nag moo fi wéy keroog ba nga xamee ne dem na ba maanaam mu toj sëñ Falloo ko defaraat bi mu demee ba sëñ Modou Bousso Dieng it moo tegaat xeer wi tegaat ko fi ko sëñ Fallu tegoon rek waaw moo fi wéy ba tey rek sëñ boo dal di ko jox ñii ne nañ ciy liggéey ñuy barkeelu maanaam ci néegi sëñ Touba yi la woon ndax sëñ bi da daan def maanaam fu mu nekk rek ñaare da daan def maanaam ay néeg boo ko déggee bu yëngu ci kees gi bu kanamee nga déggaat mu yëngu ci kees gi moom noonu la sëñ bi daan nekkee lii nag dégg naa ci néeg yi la ba sëñ Fallu defoon na ko ay néeg sax moom bii néeg ci la benn néega nga ne le bëlee nga ca daara ja lële da koo dagg muy daara maanaam internat moom lañ dagg mu jëm ne ca daara ja waaw lii ci néeg yi la woon sëñ Afiya ko tàmbali woon saa borom yàlla dogal maanaam mu wàccub liggéey mu nekk fi nii waaw yal na yàlla yokk leeram waaw moo tax moo nekk nii ba tey maanaam fii moom maanaam barab la woon boo xam ne nii moom itam daa bokkoon ci ñetteel bi kees gi ci kër sëñ Touba gi sëñ Alaaji Baara yal na ko yàlla yokk leer waaw moom sëñ Fallu jamono yooyu sama waajur wi sëñ Modou Ba mooy dund maanaam ci la sëñ Baara dikkoon def fi ay mango maanaam mango yooyee moo nekk nii bésuñ jëmmi tey maanaam lii lépp ci kees gi la moom waaw day ami doom moom day ami doom yu mag sax bu soobee yàlla moom waaw day ami doom macha allah waaw ron la moom loolu mooy ron ci jamono yi sëñ Fallu boobu ron gu ndaw la waaye léegi nag jamono yi sëñ Modou Bousso Dieng la fi nekk sëñ Modou defaraat kër gi nii itam ron gi dana ami doom déedéet du am doom ron gu góor la du ami doom moom waaw kay mu ngoog waaw garab gële ngay seen moom la ñuy xurel waaw garab yu ndaw yi ci des daanaka sama waajur yi moo ko fi mujj defaat xurel waaw maanaam guy gi maanaam ñu bari ñu ngi ciy def histoire bu bari léeg-léeg nit dikk bi dal di ne guy gi maanaam fekke na sëñ Tuubaa ma ne leen loolu de dëgg la waaye dama leen di wax ne fekk si na sëñ Tuubaa dal di leen ne ci wolof lu gën a jege gën a yeey ndax taalibe bi liggéeyal ku baax du niroog ki ko liggéeyalut bëgg it du niroog jëf waaw moo tax guy gi daa dikk be dend ak sëriñ Tuubaa
maanaam moo tax mu wutee guy yi léegi reen yi ñu ngi fële ci sama néeg bi ci biir waaw yenn reen yi mu nga ne la ca garab gële léegi looloo tax waaye jamono yi nga xam ne sëñ Fallou ngi beesalaat kër gi fi la ko taalibe yi doon liggéeyaat kër gi fi lañ ko jële ci kër soxna see Ngom dal di ko fi samp dal di ko fi def yëfi donga am ko ne samp naa fi guy googee nag booba ci lañ ko bàyyi moo fi nekk ba suñ jëmmi tey yàlla dogal nag sëñ Fallou sax dem na ba di fi yendu ak sëñ Abdourahmane mi dem nañ ba di toog ci kër gi moo tax guy gi gën a barkeel ci guy yi waaw diggante bi nag bi muy daanu nii maanaam damaa nekk ci néeg bi ba benn bés ma dégg lu ne siw ma dal di jóg wër kër gi fenn fu nekk gisuma leen waaye bi ma dikkee ba ci fajar gi ba heure julli ci la car bi daanu beneen car daanuwaat ci sow ci bésu ajjuma ñu demaat ba bésu dibéer ba mu mat juróomi fan ñu dem ba bésu dibéer bi ñuy dem bay nodd timis la benn car daanu ñu demaat beneen bés ba laa xamut ba ci jamono yi timis bii gee la bii fajar bii timis benn bu ci nekk car bu nekk rek ci waxtu la daanu moom loolu moom maa ko seede moom loolu mooy guy gi déedéet moo tax ma xam ne kéemtaani sëñ Tuubaa la rek tur yi nag dama leen ne maanaam baaxuk sëñ Tuubaa la ndax kenn mënu la ne nanga ma tax waaw dañoo xëy rek gis nit ñi di ci bind rek ba tey léeg-léeg nit fekk ma fi na ma bàyyi ndax guy gi nangam ma ne leen man daal li tax ñu di ci bind moom xëy na mbirum sëñ Tuubaa la moom waaw loolaa fi nekk ba suñ jëmi tey moom loolu daal waaw guyug barkeelu waaw yéeme lool waaw bëgg nañ nag moom képp koo xam ne ni yaa ngi ñëw ci màggal gi ñun ñi ci kër gi maanaam diggante parfum satala basan xeebuñu ci dara lu ñu ci waay def rek bu soobee yàlla daañu la ko defal ci biir kër waaw mu ngoog lu fi waay di barkeeloo rek boo ko indee ñu defal la waaw mu ngoog waaw kay kon nag ñu ngi leen di ñaanal di leen sant di leen ñaanal seen waare yu na ko yàlla na ko yàlla ak yonent bi sëñ Fallou saxal ba ñëpp dégg ko waaw sas nañ ko sëñ Fallou nag waaw ndax ñun defe naa dañoo nekk ci daara ji ba jaaw kon moom sas nañ sëñ Fallou rek yàlla na ko barkeel ci barke sëñ Fallou te sëñ Abo Mbàkke yàlla na fi yàgg ak njobootu sëñ Fallou xalifa bi yàlla na fi yàgg barke Seydina Amadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu mu baax maa baax manu Baay Fall la noo ngi leen di sant di leen gërëm ci ñëw bii ngeen fi ñëw fekk nu ci barab bii di kër sëñ Touba di kër sëñ Fallou di lépp ci dëkk bi nag mooy xalu dëkk bi mooy Daaru Marnaan fekk fi nag koo xam ne nii kenn la rek ci biir kër gi muy sëñ Abdou Ba xam ne looy doxal ci kër gi luñ fi war a wax ak luñ fi war a def lépp sëñ Fallou moom ci loxoom la ko teg kii xam ne nag moo waral lépp nag mooy ku ñu wax Baye Jasaaka Fall Tamsir Fall lañ koy wax Jasaaka moom lañ tegoon loxoom ci pour bi ba tey moom lañ ko teg ci loxoom sax doomam di maam say Fall yor pour bi man may borom këram tudd Mbay Kan di koo xam ne nii bëgguma leen lu dul Serigne Touba rek laa bëgg di taalibu Cheikh Massamba Mbacké dem naa ba xam ne nag kër gi lu mel ne kër gi moom gisuma ko fenn ndax sëñ Abdou mii damaa ñëw Dakar gi sëñ Touba daa jàppe mu ne ma nekkal ci biir lu la neex def ci biir dee ko bay dee ko defar dee ko leen ba sàbbe fi ne sax man mii maa ko fi bay mu yaatal na fi yaatu goo xam ne nii nag luñ ko def lu ñaanal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram di ñaan nag ndox mii xam ne moo nekk ci adduna bi yàlla jële ko fi di ñaan nag yéen seen jëm bopp itam yàlla defal leen jàmm ci fa ngeen di liggéey yàlla yokku leen fa yokk rëy ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala